Sonko namunala, Sonko namunala, Sonko namunala. Sama gaay bëgg naa leen de bëgg naa leen bu wér a wér di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp te di ko sàkku ci yéen di leen wax ne en tout cas kontaan nañu ci képp kuy patriote kontaan nañu ci képp ku bëgg réewam kontaan nañu ci képp koo xamante ni yaa ngi taxaw tey taxawaayu projet Pastef installé wu ci réewum Sénégal ba faw voilà ñëw di tënk benn vidéo bu gàtt rek Cheikh Talla Diouf bëgg nañ la de Demba Balde naka waar gayen origine Chila bëgg nañ leen bu wér a wér voilà di bëggee patriote yëpp voilà di leen wax ni en tout cas Pastef famille la ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm te aussi di ko sàkku ci yéen Alpha Sy ñu ngi lay bëggee voilà di leen wax ne rek tey dañ ñëw di tënk benn live bu gàtt rek di wax ak yéen ci lu jëm ci cadre sunu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ci kaso bi nekkoon sunu ay jàmbaar yoo xamante ni kenn dootu leen fàtte ci combat ci lu mën a doon aussi moo xam combat bu mën a doon dootuñu leen ci fàtte ci histoire du Sénégal moom les détenus politiques seen tour dafa dugg ci histoire du Sénégal te bala ñu koo xam dëgg-dëgg tey ñu dem ba toll ci jamono ju ñuy wax ni jamono bu ñuy toog comprendre ngeen kenn ku ci nekk say njaboot di yëg développement wu Sénégal seen njaboot di yëg li nga xamante ni moo di liberté ak démocratie su boobaa la détenu politique yi di comprendre ni dëgg-dëgg ñoom ndekete voilà ñi ngi woon ci combat bu rëy a rëy surtout nag surtout ñi nga xamante ni saa su ne da ngay gis ni dañuy génn rek dugaat mu leer na ni ñooñu maanaam ñooñu seen dugg ci kaso rek génnaat day confirmer ni ñoom maanaam seeni kàddu changé wut seen dignité ba léegi ñu ngi koy garder ci ni kaso du leen tiital kaso du leen tax a dellu ginnaaw kaso du soppi seeni kàddu mbaa mu soppi seeni jikko mbaa mu soppi seeni ngëm-ngëm moo tax ngeen di gis genre nit dof yi genre Abdou Karim Gueye genre professeur Cheikh Oumar Diagne voilà ñu mel ni ñoom ay nu mu tuddati waaye dimbali leen ma waaye sama waa ji waaye borom nitu dëgg voilà Ousmane Sarr voilà genre yooyu ngeen di gis dañuy génn rek dugaat kaso c'est parce que Hannibal Djim voilà ñooñu duñ leen fàtte sunu yaay Ami Dia ñoo ñëpp duñ leen fàtte voilà ay bayna ñooñu maanaam les détenus dañoo nekk ay nit yoo xamante ni saa su nekk mënuloo tudd guddi yuñ toll nii ci histoire politique gu Sénégal ba ci xam nga sunu kilifa gi duñ ko fàtte non moom président Ousmane Sonko moom du sax lu ñuy kii ñii ay njabootam lañ ñii ñuy tudd ni ñëpp ay njabootam lañ te jàpp nañu ni tey lii lépp li ko waral lenn la mooy taxaw buñ doon taxaw di protéger projet Pastef ak protéger li nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ay Ndongo Diop voilà moom ndeysaan voilà biñ koy arrêté bi ñu mujj gisee ñu ngi gisee woon ci jour bi gars yi di gisé Ousmane Diagne moom it duñ ko fàtte ci détenu politique yi la bokk voilà en tout cas di wax ni gars yi képp koo xamante ni yaa ngi milité ci biir parti Pastef képp koo xamante ni tey yaa ngi nekk ci biir Sénégal wala nga nekk bitim réew commune ba ngay milité ñu ngi ñalay ñaan fi sabilillahi nga def loo mën ngir taxawu détenu politique yooyu parce que tey ñun suñu nekkin ci biti rek moo leen di dooli courage ak xel mu dal ci kaso bi ñu nekk parce que la fait que tey ñun ñuy wéyal tey toujours di gën a am taxawaay ci combat bi ñoom saa su ne ñu ngi jàpp ci seen xel ni xam nga Sénégal ci libre la jëm day libre voilà moomoo sama copain doomu dëkk bi voilà mi ngi noonu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk day def ci xelam ni voilà léegi liberté am parce que gars yi seen taxawaay changé wut mooy li Ibrahima Fall doon wax voilà bu daanoo ci toolu xare rek drapeau bi keneen da koy continuer ba 2024 agsi nañu ci 2024 lan moo des tey mooy libérer Sénégal libérer les détenus politiques libérer tey képp koo xamante ni sax génnoon nga dëkk bi ndax injustice
kon gars yi nañuy bàyyi xel détenu politique yooyu ci combat bi ñu nekk parce que di leen bàyyi xel toujours li ma wax day tax ñun ñoom seen courage ak seen xel mu dal ci biir kaso bi day gën di ñoŋ li ñuy ñaan nag mooy ñoom ñëpp ñu génn bala ñuy àgg ci élection mais ak lu mën a am nañu xam ne ñett yi moo am ci mbir mi ci combat bi ba keroog ñuy àgg ci le 25 février 2024 mooy kenn ku ci nekk loolu taxawoon na nga yokkoo taxaw grand Idi Dionewar sunu professeur ñu ngi lay ziar kenn ku ci nekk loo taxawoon na nga yokk gën a taxaw moo xam ci campagne la moo xam ci sensibiliser nit ñi jëli seen i carte électeur la moo xam ci lu mën a doon c'est parce que loolu ñoom toujours ñu koy gis parce que ñoom ñu ngi gis ñoom les détenus politiques ku yaakaar ne yëguñu liy xew ci biti yaa ngi nax sa bopp ñoom ñu ngi yëg liy xew ci biti kon ñoom liy xew ci biti ñi koy yëg loolu mooy seen courage loolu mooy dalal seen xel loolu moo leen di gëmloo ni aussi léegi ñu libre voilà kon na kenn ku nekk yokkaat taxaw deuxième point bi mooy gannaaw suñu taxawaay ñun ci biti ci suñu digganteeg ñoom ba ci suñu digganteeg ñi nga xamante ni dee nañu ci projet bi comprendre ngeen ñi nga xamante ni génn nañ dëkk bi ci projet bi deuxième point bi ci topp mooy gars yi nañuy bàyyi xel les détenus politiques ci di leen nemmeeku ji ci kaso yi nañuy bàyyi xel les détenus politiques ci di leen nemmeeku ji ci kaso yi nañuy bàyyi xel les détenus politiques ci di jël ci yëre yi ñuy sol ñun ñoom ñàkkuñu ko de les détenus politiques ñàkkuñu yëre yuñ sol billaay walaay ñàkkuñu yëre yuñ sol ñàkkuñu lu ñu lekk parce que amu ci kenn ci ñoom ku sa famille di seetaan mais Pastef ni mu formé woo ak ni ñu projet bi tënkee ak ni ñuy dundee ci don de soi pour la patrie ñun tey li koy jëmmal toujours ci suñu diggante ak ñoom mooy ñu leen di seeti di jël ci yëre yi nga xamante ñun moom la ñuy sol di leen ko jox ñoom ñu koy sol ci biir kaso bi di jël ci ñam bi ñuy lekk ñun ci biti muy neex ñu koy yëg ñu koy jël di leen ko jox ñoom ñu koy lekk di ko yëg di jël li ñuy naan nga xamante ni mën na dugg kaso ñu jël ko di leen ko jox ñoom it ñu koy naan ndax ñuy yëg ni carrément ni don de soi bi ñu boole woon projet passé bi ñu boole woon ba léegi link bi dara changé wu ci te gëm nañu ni aussi dara changé wu ci voilà beneen bi stop mooy saa su ne ci détenu politique yooyu nañuy fexe ba saa su ne chaque commune tey jii nii man en personne mën naa toog ma ne par exemple sama commune amul benn arrestation donte sax sama commune am nay arrestation mais mën naa ne sama commune amuñu benn détenu politique comprendre nga mais naay sóoraale ni am na détenu politique yoo xamante ni xam naa leen ñu xam ma kon ñoom war nañ maa war a mën a jaral même bu ma xamul fan lañ nekk ci kaso yi ma jël li nga xamante ni moo di li ma war man ma déplacé wu dem ba Rebeuss wala dem ba Camp Pénal wala dem ba Cap Manuel wala dem ba Sébikotane wala dem fu ne dem jébbal ko ñi nga xamante ni ñoo di les détenus politiques voilà loolu dafa war képp kuy patriote muy déplacé wu di dem Rebeuss di seeti sunu frères yi nga xamante ni ñu ngi ci kaso bi dafa war ci képp kuy patriote ci bépp commune boo mën a bokk ngay déplacé wu di jënd ñam wala ngay déplacé wu di jënd ndox wala lu mën a doon di dem kaso di seeti les détenus politiques parce que dafa bokk ci seeti leen mooy ñañ nekkal danañ leen respecté donte sax amul benn détenu politique boo am yaa ngi ci biir kaso bi ñu ñànk laa bañ a respecté non dañ lay respecté parce que xam nañu la fa indi mais saa su ne ñun ñi ci biti li ma waxoon rek laay waxaat sunu taxawaay ci biti mooy seen courage mooy seen xel mu dal ci kaso bi sunu taxawaay ci biti ci combat bi mooy li nga xamante ni mooy delloo njukkal ñi dee ci combat bi ñun sunu taxawaay ci dem seeti leen mooy leen di won ni ñoom carrément ni ñun ñu ngi leen di bàyyi xel saa su ne kon boog gars yi loolu la amul ci lu muy tënkaat tey ci collecte de fonds laa yendu woon tey ci collecte habillement sax laay wax voilà am na habillement yu bari yoo xamante ni tey jot naa ko habillement yu baree bari wallahi azim tey dem naa ba biir maris di fa jëlee ay habillement ba biir maris tey di fa jëlee ay habillement yoo xamante ni ku ko xool da koy bëggal boppam mais da ngay yëg ni carrément ni les détenus ñoo ko yelloo billahi wallahi da ngay tiim ci habillement tey dañ ma jox mbuus yoo xamante ni bi ma ko ubbee xool mbuus yi sama xol bi dafa sedd billahi biir maris ca ginnaaw EDK owal ba mais da ngay xool yëre yi ni mu taaroo ak ni mu rafetee mais nga yëg ci sa bopp ni yow yelloo woo ko yow waroo koo sol yow waratoo lekk wala nga sol wala nga naan lu détenu yi solut wala lu détenu yi lekkut wala lu détenu yi naanut loolu moo fi nekk kon nag nañu xam ne ñun dañu am mission bu rëy am sas bu rëy te mission beeg sas bi lenn la mooy Kumba Njaay maa ngi lay ziar voilà sas bi mission bi lenn la mooy saa su nekk nañu xam ne les détenus politiques ñun ñoo leen di libérer li des bareetul
gëm nañu ni ñi fi nekk duñ leen libéré mais ñun ñoo leen di libéré ak dignité ñun ñoo leen di libéré ak dignité te libération bi ak dignité boobu lenn képp la mooy wéyal sunu combat ci xeex li nga xamante ni moo di sunu ay candidature ba mu jàll ak jàmm ak salaam ñu dem ci ay élection tàqale ko ñi fi nekk dem jëli sunu président ci kaso bi yóbbu ko palais ak tous les détenus politiques te gëm nañu ko nag te li ñuy wax amuñ ci luñ ciy làkk-làkkal wala luñ ciy làmb-làmbal lu ñu am yàqin la ci di ko wax ñun ñooy am ndam 2024 les patriotes gis ngeen mbir mi bu ngeen xoolee depuis au début teggi teg la pion la damier la teggi teg la teggi teg te teggi teg boobu noonu am nañ yàqin ci sunu diggante ak sunu borom ni pion bi njëkk bi mujj joué ci pion yi pion bu président Ousmane Sonko lay doon te mooy kii am ndam 2024 ñun ñëpp nangu nañu ni yàlla sunu borom ci boppam moo wax ni muñkat yi laa àndal les patriotes kenn ku ci nekk bul xeeb li nga muñ li ñu muñ ñun depuis au début jàpp tey amul beneen parti politique buñ ko fi mën a teg nga muñ ko barki alxuraan amul benn parti politique buñ fi mës a teg wala buñ fi mën a teg lii ñu teg Pastef nga muñ ko amu fi benn parti politique buñ fi rocci tey li ñu rocci ci Pastef ngay continuer di dund kon ñun fii ñu nekk ba tey di wéy ba tey yàlla sunu borom moo ñu téyel boppam te ku yàlla téyel boppam nag doo fakastalu wala boo fakastalu yi doo daanu te na nga gëm ci sa bopp ni carrément ni ala kuleyal ak lu mën a xew lu mën a doon ndam danga koy am ci kàttanu yàlla sunu président sunu leader mësta sàcc mësta wax lu dul dëgg mësta lekk lu lewut mësta xameewuñ ko tooñ comprendre ngeen tey jàpp naa ni ñaari point rek tey yàlla sunu borom da ci ànd ak doomi aadama bi mooy ñàkk a lekk lu lewut beneen bi stop mooy ñàkk a wax lu dul dëgg yàlla da ci ànd ak doomi aadama bi te képp kuy militant Pastef wala ngay sympathisant wu Pastef di suivre président Ousmane Sonko yow yëpp nga ci sa bopp ne yow sa leader ci moom ngay roy moom ngay essayer pour mel ni moom kon ñun ñëpp gëm nañu ni ñun suñu biir kenn ku ci nekk jàpp nga ni sa morom du sàcc jàpp nga ni sa morom du wax lu dul dëgg jàpp nga ni sa morom du wor kon nag loolu lépp bu tënkoo sax ci sunu ay biir xol mu nekk dëgg incha allahu rabbi le 25 février 2024 kenn mënuñoo teree am ndam man en personne man capitaine Leuz li ma wër su ma leen waxee tey benn mbir da ngeen naan c'est pas vrai man samay tante yi bokk ak sama yaay ndey ak baay ay responsable lañu ci biir Benno Bokk Yaakaar sama papa mi nga xamante ni moom